asalaamaaleykum wa rahmatulah dal leen ak jàmm mbokki seetaankat Annaba TV si seen 11e vidéo si vidéo yi soxal li nga xam ne moom mooy YouTube. donc mbokk bi boo fekkee yàgg nga ma seetaan si playlist YouTube bi naka la ñuy créer chaîne YouTube. kon gis nga ay mbir yu bëree bu si njëkk moom mooy naka la ñuy dugalee vidéo, naka la ñuy créer banner, naka la ñuy créer logo pour chaîne bi, naka la ñuy dugalee vidéo YouTube, naka la ñuy créer email pour YouTube, ay yeneen ak paramètres avancés pour YouTube bi. mbokk yi yooyu yëpp jot neen si àddu. bu ko defee tey suñu 11e vidéo bi dañuy àddu si leneen lu nga xam ne youtubeur yu bëri wala youtubeur yëpp sax dañ koy faral di soxla. bu fekkente ne youtubeur nga bëgg a dugal ay vidéo si YouTube, donc da ngay soxla vidéo bi nga xam ne moom lañ war a jàngalante tey, moom mooy Creator Studio. naka ngay gérer sa chaîne YouTube bi si anam boo xamante ne dafa jéggi dayo, anam boo xamante ne day yombalal say liggéey. c'est-à-dire suñ waxee loolu moom mooy naka la ngay gérer sa chaîne YouTube. bu fekkente ne benn commentaire ñëw na nga mun ko répondre si répondre bu gaaw. bu fekkente ne yaa ngi gis ay vues yu bëri nga mun a xam vues yi fan lay gën a bëree, ban dëkk moo lay gën a seetaan, ak yeneen i mbir. sa ban vidéo moom mooy gën a def buzz, sa ban vidéo moom mooy gën a indi xaalis ci sa chaîne bi, ak yeneeni mbir yu bëri. mbokk bi bu si lu njëkk rek incha allah boo duggee si YouTube bi da ngay seet sa logo fi ñu ko teg nii, comme ni ñu ko gisee di nga gis liñ tuddee Creator Studio. donc mu ngi nii Creator Studio, donc nga cliquer si Creator Studio. voilà, balaa ñu wax si Creator Studio, donc instant biñ toll nii 2018, date bi le 26. donc am nañ beneen Creator Studio version bêta dinañ si àddu. donc Creator Studio bii nii moom lañ xamoon, moom moo nekkoon Creator Studio bi nga xam ne moom lañ daan utiliser si jamono bu yàgg. donc boo duggee si Creator Studio di nga gis page bii nii. donc fii nii yëpp ay yeneen i paramètres la yoo xam ne dinañ ci àddu, moom mooy diffusion en direct, gestionnaire de vidéo, communauté, chaîne. yooyu yeneen paramètres la yoo xamante ne dinañ ci àddu si suñu yeneen vidéo. li ñuy soxal si suñu vidéo bi rek moom mooy analytics. donc loolu si loolu la ñuy wax, waaye balaa ñoo àddu si loolu rek dañuy àddu si beneen tableau bi nga xam ne moom mooy vidéo. donc tableau bi li muy jëriñ tey mbokk, boo duggoon ba Creator Studio boo bësee tout affiché, donc dalay affiché sa vidéo yi nga jot a jàllale si chaîne bi yëpp, si sa chaîne YouTube. par exemple lii sama chaîne YouTube la, donc gis naa tout affiché te jàllale na ma sama vidéo yi ma jot a jàllale si sama chaîne YouTube bi yëpp, comme ni ngeen koy gisee nii. donc damay am possibilité supprimer benn vidéo wala moom modifier ko. donc comme ni ngeen koy gisee nii si kii bi drop down bi ngay bës rek, bu la neex nga supprimer vidéo wala nga promouvoir vidéo, loolu yëpp dinañ ci jot a àddu. wala nga télécharger vidéo bi sous-titre, yeneen i mbir nga def si ay montage ci vidéo bi. donc loolu jot nañoo taxuñoo jug si vidéo bi. donc li ñu tax a jug si vidéo bi moom mooy analytics, naka ngay toppee sa chaîne bi si anam bu jéggi dara. donc analytics dañuy ñëw fii rek tout affiché. voilà, donc comme ni ngeen ko gisee ni mu ngi may envoyé benn message donc xaaral ma def ko, ma traduire ko ci français comme ça ñëpp mën see jëriñoo. donc nous avons apporté des modifications à la façon dont YouTube Analytics affiche le contenu supprimé. moom mooy version bêta bi nga xam ne moom lañ leen wax fan yii yëpp. donc version bêta bi dinañ ci àddu moom tamit. donc YouTube Analytics nii la doon affiché, comme ni ngeen ko gisee ba tey di tamit mu ngi affiché nii. par exemple li ñu soxla moom mooy suñu revenu, par exemple revenu estimé lañ soxla. donc comme ni ngeen koy gisee 0,00 revenu. pour lan li tax mu defal ñu loolu moom mooy 28 derniers jours. donc 28 derniers jours yi yëpp suñu vidéo yi gañewul dara. donc bu fekkente ne nga bëgg a xam sa vidéo yi, par exemple depuis nga ubbi chaîne bi ba léegi ñaata la gañee gum ci xaalis, donc da ngay cliquer ci depuis toujours. donc si drop down bi premièrement, après nga bës depuis toujours, donc mu defaat beneen rechargement, donc mu génneel la li nga xam ne moom la revenu yooyu la vidéo yi génnee ci xaalis. donc bëgguma leen ko woon instant bi moo tax, donc ma bàyyiwaat li nga xam ne mooy depuis 28 derniers jours. donc 28 derniers jours c'est-à-dire toog naa li nga xam ne toog naa benn durée boo xam ne def moo ay vidéo. bon
donc ñu wàcc tuuti ñu ñëw si suñ vidéo yi ñu xool. Donc vidéo yi fi mu ne nii comme ni ngeen koy gisee nii vidéo bii nii par exemple titre bi parmi les 20 nouveaux titres, wala ñuy jël par exemple comment envoyer un message vocal sur WhatsApp, sur Snapchat. Donc vidéo bii nii par exemple fii nii da lay wan minute durée de visionnage par exemple si lan 28 derniers jours, bàyyi leen si xel, durée de visionnage si 28 derniers jours. Donc toujours 28 derniers jours yi vidéo bii nii lii la am si li nga xam ne moom mooy vie 1068. donc ñu bës vidéo bi carrément, ñu bës ko ñu xool yeneen information si vidéo toujours. Donc 28 derniers jours xool leen foofu noonu toujours. Donc durée de visionnage, donc comme ni ngeen ko gisee durée de visionnage 560. donc depuis léegi ñu changé 28 derniers jours yi ñu def ko depuis toujours, depuis que ñu dugal vidéo bi ba tey nii ñaata de vidéo bi gagné gum si visionnage. donc comme ni ngeen ko gisee nii durée de visionnage 25 735 minutes de vie. donc vidéo bi indi na ko. donc comme ni ngeen koy vos revenus estimés, donc vidéo bi lim ñu indi si xaalis par exemple 27,31 $, loolu la vidéo. donc vidéo bi lim am si vue yëpp 42 432. donc comme ni ngeen koy gisee loolu vidéo bi lim am si j'aime yëpp depuis toujours 205 j'aime. vidéo bi lu am si je n'aime pas 24 je n'aime pas. donc commentaire aussi 10 commentaires partagé, 32 personnes partagé même vidéo bi. donc si vidéo bi 15 personnes abonné jaaree nañ ci abonné. kon xam leen ay information yu bari si vidéo bi. donc suñ bëggoon xam par exemple vidéo bi par exemple ñu ngi ko dugaloon 25 février 2017. donc instant ñu ngi si lan 25 mai 2018. donc depuis 28 wala depuis 7 derniers jours, depuis 7 derniers jours yi par exemple depuis février 19 mai ba 25 mai. donc depuis 19 mai ba 25 mai. donc vidéo bi ñaata vue la amagum. donc ñu xool. donc depuis 19 mai ba 25 mai vidéo bi amagum na 129 minutes de visionnage. donc ñaata revenu estimé la génne zéro, amul zéro. donc ñaata vue la génne si depuis une semaine bii nii. donc depuis une semaine bi 247 vues la vidéo bi génne. kon nag am nañ ay information yu bëri jaarale ko rek si li nga xam ne moom mooy analytics. donc ñu xool par exemple vidéo bi ñu xool beneen mbir boo xam ne top des régions. donc ñu xool fii tamit lu am solo la, ñan ñoo koy gën a seetaan, ban dëkk ñi koy seetaan, ban dëkk moom par exemple Sénégal ñaata personne ñu ngi koy seetaan foofu noonu ñoo ëpp wala beneen dëkk. donc par exemple France, vidéo bi France, durée de visionnage si France depuis ñu xool toujours depuis nan, donc ñu xool depuis toujours, lii tamit nañ ko bàyyi xel. donc depuis toujours, depuis biñ dugalee vidéo ba tey. donc France ñaata durée de visionnage lañ am si vidéo bi. donc 18 884. donc France ñoom ñoo ëppale. vue bi tamit ñi ko gis te nekk France 31 617 personnes. donc bu ko defee tegu si Maroc 1598 personnes durée de visionnage ak vue yi 2546. nga ñëwaat Belgique, nga ñëwaat Sénégal. donc Sénégal 733 durée de visionnage ak 886 personnes ñoom ñoo vue vidéo. donc boo dajalee vue yëpp moom mooy tolloog li nga xam ne moom la vidéo bi am si vue. donc vidéo bi li mu am si vue 42 432 vues. donc non 42 432 vues depuis toujours lañ def toujours. donc vidéo bi loolu la am si vue. donc kon am nañ ay information yu bëri yoo xamante ne am nañ ko si YouTube analytics. donc dama leen di bàyyi rek ngeen jéem a xóotal seen bopp si yeneen i paramétrage yi, comme dama leen wanoon rek, dama leen bëggoon wan yenn mbir yu ndaw pour ngeen mën a gérer seen YouTube si anam bu yéeme, anam boo xamante ne da ngay xam bépp information buy jaar si sa chaîne bi. donc jàpp naa ne jot ngeen comprendre lu ndaw li ngeen gis ci YouTube analytics bi am na solo ba pare utiliser ko tamit amal na solo li nga xam ne moom mooy chaîne bi.
kon mbokk bu fekkee jël na nga ci vidéo bi partager vidéo abonné ci chaîne bi pour ñëpp ñoo xamante ne soxla nañ li nga xam ne moom mooy naka la ñuy gérer seen chaîne YouTube ñu mën a jot ci vidéo yi ba mun see am ay yeneen information ci yeneen vidéo yi ñuy ñëwaat incha allah moom mooy version bêta bu YouTube studio ak naka la ñuy diffuser en direct ci naka la ñuy nekk en direct ci biir YouTube mbokk bi salaamaaleykum wa rahmatullah.